bismillahi rahmaani rahim astaghfirullah alazim lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne lu tax nit ñi buñ déggee lu baaxul ci nit ku yiw taxaw temm ngir yaatal ko bam law ba daj fu ne lu teewoon nga jéggal nit te koy nëbbule sikkam ndaxam suturas bur yàlla yittil na ci am su ne goray xam safaan dencal ko mbokkam ba faatu ñëw ragal yàlla tax ak maandu ak xam na jëw bone bu leen weeratib jullit bu leen yàq ab deram ku fiy dund feeg deewoo safaan mën na laa gane wolof day misaal ak dund ciw koor ku jàpp bis li feeg dog jotul ak juubu weesul fa dog bone di siiwal safaanum nit ba far ëpp koy ayib ku am xel du def loo lii bu leen yor xelum gone lu teewoon nga nëbbal koy safaanam te yàlla tax ndagam yàlla mooy sattaaru maandooy li war ku ne na ngeen moytu jëw baaxul te daa li lekk nit te rambaaja raw day tax bàyyi bokk duñ ma ne na ngay nëbbe say bon bon bëggoo kenn xam ci lëf nalas cam di nëbbey bon bonam kon bu koy wane te iblis ma ngeen daa muslu tey moytu ak mbonam ma ngoo gi ci seen appareil yi woote tey sone te internet ay ab jumtukaayam di daamaram connexion bi mooy xontam yi nuy activé yi donné nataal ak vocal boo jot ci whatsapp ñu koy toxal essentiel te bul partage luy yàq ay gone ewaay siggi leen whatsapp yi day yàq seeni xol lu ngeen xam ca mbon ngay xew France ak la xew Guinée ewaay siggi leen ceetaan mi réeral na seeni xel ba kenn duutu jàmmanteeki nawleem ya koy gane ewaay siggi leen for yoon wa yéen a ngi ci xur wu rëy wulandëm tegar yaa ngay si bu yomb ay tene ewaay siggi leen ndax yàlla seen gët yu xoolu yiw balaa leeri gët yee faddu xool leen fa mbir yene li appareil yàqal nit ko koy xayma doo fi jóg ba tey kuy na xob dir yanke ay fan nga koy cane li whatsapp di jël ci waxtu ndax jur na ay njariñ te moo tax mu kallaf yaa ngi nii waxtu nuy gone na muy yàqi dundum nit dafay dem ba mel ni sax mënul ñàkk ci dundam te am koy la jël ku ne li ngay def ci facebook boo ko jàppan dogub zikar ndaxam lee nga am xam-xam yu facebook yëdul wane te kat ñàkk facebook lool ci la cam de yàlla mii la muy sédd ab jaamam ci sax ciw turam la ne kurus gaa ngi nii der baa ngi nii jukki baa ngi nii todog yaa ngi nii cee booy ngëneel yaa ngi dët fu ne ku sellal ndabal biiram mu fees ak tawab ngërëm ku not ab xolam cib net ñu nattoo ko mbon bu ne ndegam def ci lëg mbon wax ci lëg mbon di gis lu bon ak ay déggi bon bon doy na la bon fa bon bone ndagam def ci lëg mbon wax ci lëg mbon di gis lu bon ak ay déggi bon bon doy na la bon fa bon bone te man maa ngi nii xamteeti mës lëf te fàtte naa li saa xol bi takkoon fëtt naa mokkal ak lu ne damaa talatul sax wirde mbaa may talug nafar damaa sonn ngir ndéggat yi gaa yi di ngun ngune moo baas dee nga sàlloo tuub te fa phrase bi wépp yiw labat may yi tàggoog mooy yaa ngi lay gane te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow faseeg mooy yi daajut sëkk ngir dootuloo gone te bon sax jigul sëppeen ba sàkkaaku tol ni yow faseeg mooy yi daajut sëkk ngir doonatoo gone ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib dagaat naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne ka jéggal ñe juuman démb tey nëbbu ay ayib dagaat naa ko ak njéggal gu far saa ayib yu ne ka xam lépp ci jaamam te muural ko ay moyam falaay tuube laa jàddoon ci ak mag ba ci ngone ka jéggal laram daawuda lay sàkku njéggalam te moo jéggalul yuurus ndemootee mu faf jëne ka jéggal ba dal jàmbaar ya songoo ci diine tax asal man na maa jéggal ci mbaa xam ngi mooy gune te kii jéggaloon wax sii ma xar dënnu xamsatin xanaa man na maa jéggal te rangal ma pal gune ay allahu ya rahmaanu yaa sañte yaay dogal fa salli alal maa hiite far saa ayib yu ne allahumma salli ala rasulillah